muslu naa yàlla seytaane di ko sant cant gi mu yellool di ko ñaan mu jullil ñu ci yonantu bi kem dayoom ci moom di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di nuyu àdduna yépp di ci jiital waa Kaolack di gaaral ay kàddu ngir mu jur jàmm ngir fàttali ñi xamoon xamal ñi xamut ne politiciens yi ñoo ko moom te du dañ di doon mbiru politique ma bëgg nag ñu xam ne bépp politique boo xam ne dañ ci laal waaso di ci laal xeet di ci laal pas-pas loolu du politique waaye fitna la te liñ bëgg a jël niñ ko bëgg a jële rafetut dëkk bu mel ni Kaolack dëkk bu riche la ci culture dëkk bu riche la ci aada dëkk bu riche la ci cosaan waaye dëkk bu riche la ci nit ñu am valeur muy niti aada ak nitu diine bu ma tuddee kenn damay bàyyi kenn te ñépp ñoo yem ci kanami yàlla may bëgg a gaaral kàddu di wax ne lii ñuy wax naan président Serigne Mboup ab murit la buñ fi teg loolu wax ju ñaaw la joo xam ne dafay féewale te lépp lu ñuy wax buñ fàtte ne sufiyankey bu ñuy wax am na ñu toog ci seen wet ne jullit leen te di kontur seen mbir te diina lislaam képp ku taxawal lu doon dara ci lislaam beddi woo kenn ñu baax ngay àndal ñu bon nga di leen waxal ngir defar leen doom ju mel ni Serigne Mboup ëpp na xeexe woo ko lenn lu taxaw lu dul ne murit la may wane ne xalifatu Cheikh Mouhamad Mahi yal na yàlla gën a yàggal taxawaayam lépp lu mu gis Touba te neexut ko am na droit génnee ko ndax Touba dëkki dëgg la xalifa Cheikh Mouhamad Muntaxa tànneefu yàlla ci kaw suuf yal na yàlla dëgëral taxawaayam te yàggal ko fi lépp lu ko neexut Medina am na droit génnee ko ndax kër Baye Niass mooy kër Cheikh Ahmadou Bamba may wane ne kon di bañ Serigne Mboup ak ko xeexoo ko ci lu dul murit la ci dëkk Baye Niass bu fa Baye nekkoon du ko fekkee bu fa Baye nekkoon du ko neex bu fa Baye nekkoon du ko gërëm ndax Baye Niass mi oote faydu bi melal ñu nuñ mel tey Serigne Fallou Mbacke xaritam la Serigne Moustapha Mbacke taawi Sëñ Touba moo ko boole woon ak Sëñ Cheikh Gaynde Fatma photo Baye bu mu téye wanteeg doomu aadama reetaan ci kaw suuf kenn la moog Serigne Fallou te ma wax benn wax bu am solo yàlla ba mu waxee Baye ca Arafa kàddu xaatif waxe Baye kenn benn waliw la ko tuddal te waliw yépp a ngi fi woon daf ko ne yow ak Cheikh Ahmadou Bamba ni ngeen mel ci bëgg yonentu kenn melo kon yàlla boole Sëñ Touba ak Baye Niass kon sooy bañ nit bañ ko waaye bul ko wéer ci pas-pas bugg a indi fitna ci diine may wane ne li ñuy wax naan Macky Sall moo fi teg Modou Ndiaye Rahma buñ ko wootelee Macky kontaan buñ ko wootelee Macky kontaan ma jox leen ñaari mbir Idrissa Seck bi mu nekkee premier ministre du Sénégal fan la defar Thiès ndax waa Thiès la Macky Sall bi mu nekkee nitu nguur Fatick tey am na lu fa nekk ci avancement loo xam ne nekkul Kaolack ndax waa Fatick la bu Macky Sall di laaj Sénégal ku ko bëgg a jox Sénégal faral ko waaye bu ñuy laaj Kaolack pour waa Kaolack la ak ñi gën ci Kaolack te li ñuy wax naan mbir mi mbiram Baye la Modou Ndiaye Rahma du taalibe Baye Serigne Mboup du taalibe Baye te am na benn jëmm joo xam ne ñett ñi gën a fort ci faydu bi ñooy maamam muy Baye Niass mi ko indi Serigne Baye Niass mu ko njëkk a wuyu si Serigne Aliou Cissé mi Baye Niass defoon xalifaam ñetti jëmm yooyu yëpp dajee neen ci benn jëmm muy seen maam muy Baye Mbaye mu ndey Cissé Serigne Baye Niass moo jur baayam Serigne Aliou Cissé jur yaayam Baye Niass ay maamam taxaw na pour laaj Kaolack bari na ci ñu ko xeex kon mbir mi bu ñu wax ne Baye la bu doon Baye la ñu far sati Baye Modou Ndiaye Rahma jox neen ko projet marché 9 ans mottaliwut ko bi élection yi gaawee la ko profito te moo war a amee marché bi juróom fukki at bu dee sa ay doomam yor ko kon ñun amuñ teranga te marché Médina am na ñuy ñëw Médina te xamuñ ko kuñ jox marché juróom-ñeenti at mënoo koo defar sañ ngaa laajte mairie ab laajte la bu ma samp ñaareel ba tegu ci tuuma bii daw mooy képp ko ànd ak Modou Ndiaye Rahma daf la jox xaalis wala dafa jox sa baay ndax mun ngaa ne bul ma waxal waaye bul dégli kenn amul nopp kenn amul sañ-sañ boobu nit koo xam ne jox neen ko projet marché juróom-ñeenti at nit koo xam ne ñam doon liggéeyal ñii yóbbu na leen tribunal ñii tëj na leen ñii dàq na leen ñii am na ak ñoom problème yore marché bi juróom-ñeenti at mënu koo defar ñëw taxaw amul benn programme bu logique bu mu war a wan Kaolack lu mooy ne kii murit la murit yee ko fi samp ma laaj leen
Modou Ndiaye Rahma ban qualification la am bu war a mun a tax mu jël réew mi parce que Demba Ndiaye bi bàyyam gaañoo yal na yàlla yokk leeram te yërëm ko daf ko génnee Kaolack yóbbu ko suli ko ba pare ñaar buñ amoon man benn bee ma gënal mooy ku ma wan yaay kan. Then between the devil and the evil who would you choose? waa ji mu ne ko I will choose the devil I know mu ne dëmm ak seytaane ku la ci gënal mu ne dëmm bi ma xam moo ma gënal ndax danaa ko moytu. sëriñ bu murit la wane na ko ba mu leer Modou Ndiaye Rahma waati waawoon la bi campagne ñëwee ñu koy falsifier kii ko tarbiyee këlee ko tarbiyee mbir mi du tarixa du diine mbir mi mën la mëte place bi mën koo defar ko neen leen xool nag ñoom ñaar Modou Ndiaye Rahma li muy joxe ci xaalis fan mooy source of income am amam fu mu koy jëlee na ko askan wi seet nan la ñuy tollalee ku juddoo ci daara yaroo ci daara màggee ci daara génn nekk entrepreneur ba bitim réew di ko ndamoo mu defal Sénégal lu kenn du lam-lamee nan leen koy tollalee koo xam ne tey xamuñ mooy kan xamuñ fu ñu ko jëlee politique a tax ñu samp ñu ko lim ñuy jëndee mooy alal ñun Baye Niass defal nañu lu ëpp alal te war neen koo wane bukki bu yebee waxambaane ca doxin wala kon Cheikh Ahmed Cissé moo gaaral kàddu yi le du ngir supporter kenn waaye supporter dëgg ak wane ne neen génnee pas-pas ci politique bokku ci neen ci génnee xeet neen ci génnee waasa suñ kër diine yii maam yi lenn moo leen tax a jóg mooy ihdina siratal mustaqim lenn moo leen tax a jóg mooy yar nit ñi nampatal leen jikko yonantu ak bëgg yonantu sallallahu alayhi wa sallam lu dul lii bokkut ci wa axiru daawana an alhamdu lillahi rabbil alamin